problème mu Ousmane Sonko Barth nag li tax gars yi bëgg a vaar Ousmane Sonko lii moo tax ñuy wax vaar bi kon nañ taxaw ci vaar bi lan la Ousmane waxoon. Ousmane dane Macky Sall dafa bëgg a xañ Barthélémy Dias maire bi ak député bi te duñ ko nangu waaye bi mu nee duñ ko nangu lan la def parce que Abdoulaye Wade dafa am lu mu waxoon nee na procès politique ça se gagne pas au tribunal ça se gagne que sur le terrain politique. Terrain politique bi loo fay def mooy ñu waaj a dem procès nga def pression wala ñu def procès ba pare defaguñ appel nga def pression wala ñu def appel ba pare demaataguñ nu mu tuddati cour de cassation wala cour suprême laa wax parce que cour d'appel moom mooy cassé voilà mujjee cour suprême loolu yëpp amagut nga mëne sa bataille politique au lieu nga mëne ko ci biir tribunal bi mais nga xam ne kii daf la bëgg a faagaagal nga taxaw politiquement envahir les rues envahir télévision yi. Ousmane Sonko mi amoon doole commencé à partir de 2019 muy am doole taxaw ne duñ fi laal Barth am lu mu waxoon taxaw ci maire bi ne prochaine année yi incha allah Barthélémy Dias moo koy jiite. ñu dem Barth ndax mujj naa nekk maire waaw Ousmane xeex na ba procès bi amul ci jamono boobu ba bi ñu demee élection municipale yi Barth gagné. bi ñu waree jëmaat même ci 2022 bi parce que les 2021 la ci lañ xeex bi ñu demaatee ba mu yàgg bëgg a yëngalaat procès bi it ba tey nga xam ne Ousmane it taxawaat na am na ci boo xam ne sax dañoo jàpp Ousmane ak ñi mu àndaloon yaakaar naa suma juumut moom ak gars yi ñu àndaloon tëj leen waa patriote yi nekk ci bitti di pression bi di ñëw nit ñi di ñëw ñu ne leen dem leen bu ngeen demee danañ ko bàyyi gars yi dem taxul ñu bàyyi ko ñu demaat ñay taal di taal ñay yuuxoo di yuuxoo ñay toj di toj bañ ba ko kon li Ousmane waxoon def na ko taxawu na ki doon wax ne doomu ndayam col crazy la ci noonu léegi ñu jóge 2022 ñëw ba 2023 Barthélémy Dias am li ñuy wax sommet de l'eau wala am na benn kii bu fi njëkkoon a am Macky Sall seetaan mairie bi Barthélémy Dias di waaj a defaat loolu tax mu dem jubóog Macky Sall bi mu jubóog Macky Sall nag génn wax ne doon na dem tax moo ko Ousmane ñu juuyoo léegi Barth ak Macky Sall contre Ousmane Sonko mi ko doon jàppale maanaam guddi ya Barth taxawoon ba doomu ndayam doon ko jàppale moom bi Ousmane tolloo ci guddi yooyu jàppaleetu ko donte ne bu ñu jëlee 2021 moom ñëwoon na di jàppale Ousmane waaye Ousmane dolli na ko ci noonu yemu ci sax bu Ousmane waree wuy ji dafay daal di def conférence de presse comme tey démb ni nga xamee noonu la Barth defee conférence de presse Ngagne Demba Touré def conférence de presse def réponse politique maanaam noonu la Barth mu doon di def nga xam ne waa APR yi lu ñu war a def sax moom moo leen koy defal ñi am jom ci APR sax am fulla am fayda sax am na yoo xam ne jomb nañ ko mais Barth moo leen di defal sale boulot dem ba moo Ousmane nii léegi nag ñu war a sànq Ousmane te Ousmane mbiram mi diggante 2021 la ak boobu muy ci procès Adji Sarr amaat beneen boo xam ne procès Mame Mbaye Niang ñu bëgg ko taf-tafee parce que bu Adji Sarr perte nañ ko ñu bëgg a taf-tafee bu Mame Mbaye Niang te fekk na fi dossier bu doon tëdd depuis fukki at ak ñaar loolu doo ko def léegi nag pour def loolu ñu daal di def procès Barth dem cour suprême biñ demee daal di ne dëggal daan ya nga xamee ne maanaam moom la ñu defoon muy 6 mois de prison 2 ans de sursis après ci la ñu amal procès Ousmane Sonko ba li ciy am ci léegi liñ bëgg a reprocher Ousmane est-ce que Ousmane defaloon na ko boppam Ousmane biñ demee ba bay way mbuus ginnaaw bu ñu nee procès Mame Mbaye Niang tax na conseil constitutionnel dindi ko ci Macky Sall taxawu fi ne bi mu bëggee def amnistie bi ak yu dem ba xam ne mënut la gagné mbir mi Diomaye nekk na président soit Diomaye nekk ci kaso bi ñu fal ko voteel ko mu génn bu génnee fu mu jëm kuñ fal président foo jëm nee leen ma palais wax ki nekkoon ci palais bi moom ginnaaw ki nekkoon ci prison moo génn prison dugg palais xanaa ki nekkoon palais day génn dem prison te am na ci réew yi ñu ko gis
loolu Macky Sall du ko def nag mu commencé yeewu ci la bëgg a créer amnistie bi ci la ñëw bëgg a dàq élection yi. kon bu fekkoon dàquñ élection yi tey fi ñu toll nii ñu ngi ci campagne muy décembre bi ci la ñuy dem élection suñ borom dimbale ñu. Macky Sall waxal nañu boppam su ngeen ma toppoon Karim Wade bokk su ngeen ma toppoon Ousmane Sonko bokk. Karim Wade a tout fait pour bokk jusqu'à accuser même ay magistrats yu bokk fan conseil constitutionnel ñaar mais xam nañ ne ñaar yooyu doyut ñu wutiwaat beneen jël président bi ci boppam boole ko ci mbir mi muy ñeent. ñi ngi doon waajal ne léegi gëruma daan naan dañuy teg cour constitutionnel su fekkoon ne conseil constitutionnel ñoom mujj nañ bañ suñu te tas nañ Sénat bi dara yënguwut léegi bu conseil constitutionnel doon bañ duñ ci man dara waaye dañoo dem yokk ay prérogative njiitu OFNAC muy Bassirou Gueye nga xam ne Bassirou Gueye moom mooy topp ci wàllu lutte OFNAC mooy contre la fraude et nangam ak yooyu ñu ñëw kiiñ si fraude jékki-jékki yokk ay prérogative am mu mën leen a def li ñuy wax garde à vue wala bu leen defoon garde à vue ñaataa fay des ñeent kuréel bi dootul mat 5 bu ko defee ñu daal di ne léegi dañuy taxawal cour constitutionnel mais élection yi décembre la bu ko Ousmane nangu woon. Karim nangu na loolu mais Ousmane bañ na nan la Ousmane bañee daf ne sama jëmmi bopp warta tax ñuy jalgati constitution joxañ keneen muy Diomaye. C'est très important yamul ci loolu. bu ngeen fàttalikoo le expert électoral Ndiaga Sylla defoon na recours mais moom nekkul ayant droit amul intérêt à agir parce que du candidat. Karim Wade male moom dañ ko ciy génne kon moom bokkut kon ñan ñoo mënoon a déposer ay Thierno Alassane Sall Bassirou Diomaye Faye Cheikh Tidiane Dièye Habib Sy Habib Sy moomu jotoon na bëggoon a def recours Ousmane woo ko ñaan ko ne ko bul def recours. kon bu Ousmane bëggoon a bokk dana bokk parce que bu nangu woon loolu kon def recours problème am Habib Sy def recours problème am kon moom bi mu demee ba bay way mbuus tem mënoon a ñëw bokkaat mais pour mu bokkaat mooy dañuy jalgati constitution moom mu ne sama jëmi bopp buñ jalgati constitution. léegi li tax may wax loolu mooy Barthélémy Dias niñ bëgg ne dañuy vaar Ousmane ba Ousmane di wax est-ce que cour d'appel waxoon na ba Ousmane di wax est-ce que cour suprême waxoon na maanaam li ñuy wax condamnation définitive dégg naa Barthélémy Dias di wax naan condamnation bi du définitive ba woon 2017 mooy définitive déedéet da ngaa dem tribunal première instance ñu condamné la c'était pas encore définitif bu ñu demaatee cour d'appel kase wuñ ko c'est pas encore définitif mais boo demaatee cour suprême nga xam ne loolu nag définitivement jeex na recours yëpp kon Ousmane lu mënalul defal boppam du la ko defal kon bàyyi leen seen caaxaan yi bu ngeen di vaar leen seen bopp.